Il n'échappe à personne, mesdames et messieurs, que présentement, la région de Thiès kenn naatablewul ne Thiès atum 2014 ba tey ci lañ sax amaloon conseil des ministres délocalisé am na lu bari di ci soppeeku ci bépp wàll jëm ci programme bi ñu sàncoon diggante boobu ba atum 2024 Thiès ñu fa dugal ab budget d'investissement public bu toll ci 2700 milliards de francs CFA. Thiès nag ci atum 2017 ñu daal di koy fàttali fa lañ def aéroport international Blaise Diagne bile ndax fa la nekk defar nañ itam autoroute Thiès AIBD Mbour ak Thiès jàpp Touba. ci wàllu nag infrastructure de désenclavement ngir gën a ñongal dem bekk dikk bi ak PUDC boole kook Promoville tabax nañ itam ay l'école yu bari université li ci mel ni ISEP yi université bi di Iba Der Thiam bi ñu war a inauguré suba ak itam ay classes préparatoires ci l'école yu mag yi tabax nañ ay postes de santé ci wàllu itam tourisme ak li jëm ci Pointe Sarène ñu gën ko defaraat li jëm itam ci wàllum hôtel yi ak barab diine yi jàppaleen ne conseil présidentiel bi ñu daje ànd ceek gouvernement bi yépp ak ñi dëkk fii ci Thiès doon li am solo ngir saytuwaat liñ fi def te ndaje bi lee dina tax ñu mën a gëm ne Thiès dina gën a jëm kanam gëm ne itam askan wi mën cee jëriñoo afin de dessiner collectivement des perspectives conformes aux priorités révélées. mu ñëw le 15 février daaw 2021 2022 lañ ñu dàq léegi le 15 février ñëwaat cela fait kon presque un an ñun ñu doon jooy fukki junni pour ñu yokkal ñu ko changer ni suñu condition de vie de travail dàq nañu te boobaak léegi sayuñ ñu boobaak léegi xooluñu sax te amul fépp foo xam ne rek am nañ fa yaakaar pour buñ fa demee jooy suñuy problème ñu saafaraal ñu ko dem nañ fa foo yaakaar ci kër kilifa diine yépp ci biir Sénégal dem nañ fa ci autorité yépp dem nañ fa taxul suñu dara faju ci kii dafa nekk di dund problème bu am bu metti ñaari ciment ñaari entreprise ñoo ñu seq muy les ciments du Sahel ak Dangote Cement ci ki mi ngi nekk ci commune de Diass département de Mbour ñaari entreprise yooyu ñu am seeni carrières yi nga xam ne ñuy nekk ci biiru Cikki di exploiter argile li ñu seetlu mooy respecté wu ñu lépp lu nga xam ne mi ngi aju ci norme environnementale poussière bi dafay dégagé wu. beneen bi itam mooy Cikki dafa nekkoon village bu nga xam ne nit ñi dañ ko ràññee ci wàllu mbay ak càmm jël nañ espace bi nit ñi amatuñu fi ñu war a càmmee zone de pâturage bi dafa dee. agriculture manioc muy ñambi ak màng dañu nekkoon lu nga xam ne boo demee à Cikki da nga koy am mu bëri boo demoon à Mbour boo fa yóbboo ñambi dañuy jël ñambi Cikki teg ko de côté parce que jàpp na ni mooy ñambi yu gën a baax tey jii pour nga gis ñambi à Cikki c'est un problème te li ñu ko teg mooy entreprise yooyu. beneen bi itam mooy Cikki dafay souffrir ci wàllu feebaru dënn muy maladie pulmonaire ndax poussière bi nga xam ne mu ngi fay jógee te ba tey mënuñu am saafara ñu bëgg nag ñu andi fa saafara si mooy ñu bitumer route yi ñu goudronner route yi nga xam ne ñoo nekk à Cikki te ñu respecter le code de l'environnement. 2021 ça fait maintenant 2 ans et nous peinons à recevoir nos diplômes. L'Université du Sahel refuse de nous donner les diplômes parce que l'État du Sénégal n'a pas respecté ses engagements. Donc là, nous sollicitons vraiment au ministre de l'Enseignement supérieur la réglementation définitive de cette somme qui s'élève à 200 et quelques millions. Nous, on ne demande pas plus. Nous voulons juste le retrait de nos diplômes. Oui. Arrêtez nañ clôture ba préfet d'accord na ci ñu ak ñun daaw kenn béyul ci tool yooyu noonu li ñu dul d'accord nag mooy ngeen téye seen compte bancaire yi ñun ñi nga xam ne suuf si mooy suñu compte bancaire dañ ci war a béy am dugub béy am gerte fayal suñu booy ñu dem ci université mbaa ñu def formation mënatuñu ko. Vous, vos enfants sont à l'aise, nous, nos enfants sont dans la misère. Loolu duñ ko d'accord ci que l'État du Sénégal mu delluwaat ci ginnaaw mu jàppale béykat yi foofu noonu nañu délimité waat université ci 50 hectares yañ ko soxla woon parce que université Dakar bii rek motul 300 hectares. donc li ñu dul d'accord mooy ay nit nekk ci ginnaaw université bi ëllëg ñu dagg suñu suuf soosu di ko def ay immeuble di ko jaay là on ne va pas être d'accord sur ça ils vont marcher sur nos cadavres mais duñ ko d'accord. moo tax effectivement il faut que ñu réformer affaire
il faut que ñu changer ni ñuy joxee suuf mënatuñu bàyyi ay nit toog ci biir nekk mais ni tubaab ba jël carte Afrique comme congrès de Berlin jël di rëdd fii yow fii man benn pour yow benn pour man mais loolu dafa war a jeex séddale bukki yooyu dafa war a jeex donc il faut que ñu organiser ngandim manifestation boo xam ne du manifestation frappe même bu fekkee frappe moo koy yombal moo koy faciliter waaye seen manifestation lan moo tax UVS mu bindoo nii lan moo tax enseignement supérieur bindoo nii lan moo tax waa pêche industrielle da ko di dund lii lan moo tax askanu Sénégal du dund lii ci wàllu suuf ci wàllu coono ci wàllu sàccum suuf spoliation lan moo tax liggéeykatu Sénégal pas seulement waa SEMTA pas seulement waa ABS liggéeykat yépp di dund lii il faut que ñu seetantal ko ba pare ut ay solution loolu mooy alternative ay solution durable ndaxte dañoo war a soppi lii il faut résister pour régler seeni problèmes individuellement mais en même temps il faut arrêter cette machine à créer des mbadaxun ces machines à créer des injustices à l'UVS dans l'enseignement supérieur ces machines à créer des problèmes dans les entreprises aux travailleurs et même parfois aux employeurs donc te rek teg ko ci dëgg li ma dégg fii nag dafa soreel sama xel lool syndicat peut-être pas du parti au pouvoir mais à l'époque man ak une dizaine de cadres dañu licencié woon tribunal reconnaître ne licenciement bi c'est un licenciement abusif contentieux bi duré na 25 ans leen wax ci ay arriéré salaire ak contentieux boo xam ne am na fi ñu tëkkoo vidé kooku dama ko dund man ci sama bopp ak les cadres de la société boobu day jafe donc état moo war a assumer ses responsabilités de protection des travailleurs et des citoyens la proposition encore une fois c'est d'ouvrir le conseil supérieur de la magistrature avec une représentation des jeunes des femmes am na femmes yu fi toog wax des travailleurs des consommateurs et évidemment des magistrats ya fa nekk loolu dafa di urgence boo xam ne bii problème yi dina am béréb boo xam ne bii mën nañ ko faa waxtaane war nañ faa am ay solutions. Un tel enthousiasme se justifie. mbégte bi li ñu am tey li ko wundu moo di ab pas-pas bi liggéeykat yi nekk ca Bolloré transport logistique am ngir fexe ñongal jokkalante ak i lëkkaloo bi ci liggéey bi ñu boole mu daal di ànd ak jàmm bu doy. loole nag njiit yi nekk ci direction bi taxaw nañ ci bu baax ci ay ndaje yu ñuy amal jëm ci wàllum tàggat liggéeykat yi ndax ñu mën a xam ci seen nekkin bés bu nekk ni ñuy dialoguer ak i négocier ñoom nag ànd ci bu baax ci li leen lëkkale. ci loolee nag baax na ma fàttale suñu yegsee fii tey yàlla ak pexewu ñu nekk ci bopp cette oreille attentive de la direction générale ne me surprend guère au regard des personnalités qui sont à la tête de l'entreprise. Le dialogue est dans notre ADN. loolee nag di dialogue di waxtaan dafa sax yàgg bokk ci li ñuy màndargale ndax Bolloré dafa yàgg doon njaboot sax loolee li ko waral mooy suñu jaar-jaar lu yàgg lool bi ñu fi nekkee ba tey te loolee tax na ñu xam ne tey suñu suqaliku ci wàllum koom-koom dara waralu ko lu dul ak itam meññeef bi ci suñuy dundin di social meññ tey ñun nag ñu ngi ci pàcc buy tax ñu dooleel li nu mel ndax mu yàgg te sax climat social bi ñu nekk baax na te doon na li ñuy jëmale kanam te doomu aadama sax yàlla baaxee na ko muy gëm ni dina baax te li ñu sanc ni tey di cadre bile dina tax ñu gën di jëm kanam. Nous sommes dit il faut mettre un cadre qui nous permet de nous perfectionner. waxtaan ak taskatu xibaar yi di naqarlu ñàkkum liggéey mi ne ci réew mi ñàkkum liggéey mi foo ko natt weesu na ko. xale yu góor yaa ngi nii ñun ñu jàng ba pare am suñuy diplôme ñu sànni suñu mbedd mi bañ ñuy taxawaaloo mënuñoo aw suñuy yaay mënuñu dimbale suñuy papa mënuñoo am lenn loo xam ne am nañ ko ci réew mi alors que président mu ngi fi ñu woo ko pour ñu waxtaan ak nangu ta waxtaan ak ñun mu ngi wër di def ay tournéem te loolu noonu mu waroon a njëkkee waxtaan ak ñun moo tax nag comme boobu léegi ñu ngi wootee waxtaan ak nguur gi nangu ñoo déglu ñun dañuy mars alarba bii di ñëw danañ mars
dem ba buntu pale jégal président li ñu metti ak li ñu naqari parce que ñun ay sénégalais lañ ay doomu sénégalais lañ mënuñoo dëkk ci dëkk bi jàng ci dëkk bi am fii suñu lijaasa ñu sànni ñu ci mbedd mi bàyyi ñuy taxawaalu te ñun ñu war a mën a nekk ci réew mi liggéey ci réew mi ba lépp war a mën a sotti parce que lii nii daf ñoo metti te daf ñoo sonal moo tax ñu ngi woote président mu organiser concertation ñu ngi wootee tey ñu jublu ñun médecins yi doyut infirmier yaa ngi fi doyut magistrat yi doyut avocat yi doyut jàngalekat yi doyut benn secteur tey ay ñëfa nekk doyut tey secteur privé bi entreprise yi tey accompagné wuñ financement yi doyut dara doyut Sénégal ñaar doo nga fi doy ministre ak député moo fi doy mais lu dul ministre ak député doyut te ndaw yaa ngi fi war koo mën a def soxla liggéey bi tey ñu ngi nii ku bëgg a bay mënoo am tool ku bëgg a entreprendre mënoo am financement tey ku bëgg a def profession libérale ñu tëj ko ku bëgg a def auto emploi amoo ku la gunge loolu moo ñu metti moo tax ñu fas yéene organiser marche boo xamante ne préfet Dakar ñu ngi ciy artu parce que tàmm na saa yu ñu waxee dañuy organiser marche mu tere ko bii yoon nag mu bëgg ko mu neex ko mu naqari ko danañ ko def incha allah.